bi am na ci loo xam ne ndaw yi dañ koy soxla bi ma fi ñëwee woon laayoon naa la ko ci wàllum këyit beeg yooyu noonu këyit noo koy liggéeyee ba tey jii nit ki day ñëw si yow wala itam day nekk fenn woo la nga saafaraal ko loolu. mbooleem koo xam ne. daa bëgg ay këyit man lu may wax day leer naññ. ndax man aw may caaxaan. te lu may wax lu leer nañ lay doon. képp koo xam ne am ngay soxla ci ay këyit. yaa ngi déposé ñu lay dàq. boo ma woowee moom sa aajo faju na. ndax man sangat bi ma yor am na aaya yoo xam ne bu ma ko bindee ak yami àndal. amul kenn koo xam ne danga dem saw yaram ngay am looy bëgg mu la jafe. amul kenn koo xam ne moom loolu mën naa nekk. te it maanaam li gën a yéeme tamit. sama kurus gi la ma cee liggéey turu yàlla ba am ci ay rawaxaan yoo xam ne dañoo ànd ak man. am ci ay jinne yoo xam ne dañoo ànd ak man. waaw ba am ci ijaaba bu wér nag. moo waral lépp loo xam ne dama ko cee fëgg lu man di doon. loola am. moo waral man damay tëju di dugg ay xalwatu yu yàgg. maanaam di jaamu yàlla di zikkar di zikkuru di fikru moo tax sama làmmiñ yenn yi du ma ko ci bëgg a tudd. ndax lu ma ci tudd yàlla def ko. moo waral maanaam yenn yi du ma ci bëgg di ci xuus. ndax man ku ma xam ma ci loolu. ndax jalaal yi ni liggéey am na yoo xam ne bu man du ma fa àgg foofu du ma dugg foofu. ndax man damaa doon nit koo xam ne nag lu ci bare yàlla dafa ànd ak man ci yu bare. moo tax yu bare du ma bëgg di ci àddu. moo tax daal képp koo xam ne bëgg na mbirum këyit. su ma woowee aajum faju képp koo xam ne dafay liggéey fu mu mën di doon bëgg fa yokkute su ma woowee aajum faju man maa yor ndomba goo xam ne ku ma ko jox maanaam da ngay jëm ca kaw rek. da ngay jëm ca kaw rek tey kenn ku la bëgg a freiné kooku mooy freiné. waaw ndomba gi moom képp koo xam ne dafa taxaw sa àdduna ne doo dem da nga dem te moom du dem. ak ndomba la koo xam ne maanaam man du lépp laay génne ci média bi ñëpp di ko gis. ndax man lépp lu may def ci sutura laa koy def waaye ndomba googu képp koo xam ne fukki gaw lay am ak ñaar képp koo xam ne am nga ko. mu dem sa ndigg ca kanam rek nga jëm te ku la bëgg a freiné moom mooy freiné. waaw ndax fii léeg-léeg nga gis su koo xam ne day dem. doon nit ku am talent waaye da ngay gis ay nit jug di ko xeex te du leen def dara. nit ñi jug bañ ko te du leen def dara moo waral képp koo xam ne nag daf ngaa am ay noon jugal sa bopp ndax nit ñi léegi soxor gi soxor maanaam kenn mënu koo xiyaas. moo waral boo amul kaaraange wutal kaaraange soo amul bayra wutal bayra ndax ñi ne yow doo am bayra am na ñu taxaw ne yow kat kenn du la xam. am na ñu taxaw naan ay moom ndayam liggéeyut ak yu kenn xamut. ngir lan ngir bëgg laa freiné rek naan moom day kenn du ko tudd. moo waral booy commerce wutal bayre ndax bayre dana la jàllale ci lu bari. soo amut bayre daanaka doo mën a dem. waaw ndax da ngay gis ñaar ñoo xam ne dañuy bokk place kii day jaay lu baax kee daanaka la muy jaay kenn xamul lu mu doon. waaye nit ñi fu ñu jógee ca kee lañ jëm bàyyi kii di jaay lu baax ndax kee dafa am bayra kii amut bayra wala sax ngay gis kee day jaay lu seer kii di jaay lu néew te kee di jaay lu seer mooy gën a jaral kii di jaay lu néew te ñoo bokk lu ñuy jaay. loolu moo waral bayra day feeñ ci yooyu yëpp. képp koo xam ne amoo ko wuti ko waaye nag képp koo xam ne am nga bayra wutal kaaraange ci wet ga soo amee bayra amoo kaaraange loola dal da ngaa xaru. man maa ko wax. sëriñ bi macha allah xam naa da ngay dalal xelu ndaw yi rek comme jamono jii yaakaar nañ Sonko yaakaar Diomaye Faye ne kat dina changé réew mi ban gis-gis nga am ca kanamu Sénégal ndax Sénégal dana changé sëriñ bi. waaw Sénégal dana changé waaye maanaam projet bi moom. yàlla ci yàlla doole def tawfeex bu baax. ndax xelu sénégalais yi dal na bu baax fi ne nii ci ñoom waaye yàlla gën a dolli tawfeex bu baax a baax ci projet bii nga xam ne indil nañ ñu ko. waaw. loolu mooy li nga xam ne moom laa ciy wax di gën a maanaam ñaaxaat ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi rek ñu gën a góorgóorlu bu baax te xam ne ndaw ñi dañ leen a sas. waaw kon ndaw ñi sas nag yaakaar la war ngaa góorgóorlu bu baax a baax. waaw tax ndax ñoom bàyyiwuñu leen ci dara man mii bàyyiwuma leen ci dara. ñeneen bàyyiwuñu leen ci dara ci wàllum ñaan ak la ca aju. moo waral ñoom nan góorgóorlu te it amul lenn loo xam ne maanaam dañ ci maslaa wala leen lépp loo xam ne réew mi laaj na ko nan ko def. amul kenn ku ñuy maslaal ci réew mi ñun ñoo leen fi teg nan liggéey. waaw loolu la bismillah. sëñ bi lan moo tax ngay bañ yenn question yi loolu bëgg naa koo xam yow ndax bu ma la posé yenn question yi nga koy bañ waral loolu. sama kër gii fii seex naa fii maa ko moom. fii ku ma neex rek lan fiy tudd ku ma neexut duñ ko fi tudd. te am na ñoo xam dañoo yàqu ba pare. ku yàqu ba pare nu may waxee ci moom. seex naa ku yàqu ba pare nu may waxee ci moom ah. moo waral man laaj ma ci li nga ma war a laaj rek yooyu dañ jàll daal fa laa yam waaw bismillah. macha allah sëriñ bi waaw. moom nag dafa nekk koo xam ne du bëgg di wax ci yenn détails yi
day bëgg di wax ci xam-xam di jëriñ ay nit moo tax xëy na ñu laaj ko loolu nu ñoo jàpp ne rek question la mën nañ ko laaj mais ñu ngi koy jégalu sëriñ bi xam naa kon duñu gën a ndax sa temps bëriwut dañ laa fekk nga nekk ci ay mbir sa kàddu gu mujj ñu tàggoo ko ñu lay seetaan. waaw voilà di ñaanal ñi nekk ci lalu ab hôpital yi rek nañ leen di fàttaliku di leen ñaanal ñooñu yàlla na yàlla yëkkati leen ñi caabi féete ginnaaw am na ci ñoo xam ne daanaka ndogal doo nga leen fa dugal yàlla na yàlla dimbal leen ñi jiitu de nañ leen di fàttaliku bu baax yàlla na yàlla yooyu fa suuf si seen kaw fan nu nekk gënal leen fi ñu jógee asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah sëriñ Mahmoud Mbacke sëriñ Mahmadan Mbacke sëriñ Mohamed Mbacke yëpp benn la waaye ñu gën koo xam ci sëriñ Mahmoud Mbacke Mohamed Mbacke Bahrul Ifada kon sëriñ bi xam naa kon dañuy tàggoo rek di jégalu ci kàddu yi benn yoon incha allah jaa ngeen jëf mbokki internet yi ci ànd bekk ñun saa bu nekk xam naa nag tey moom émission xanaa tàng sëñ bi ñu ngi koy jégalu bu baax kàddu yi ñu ngi jégalu bu baax kàddu yi mbokki internet di jégalu ñëpp ci li nga xam ne moo xew ci émission bi jaa ngeen jëf.